wax ci gàttal ni réew mii ñu ne Alaaji Mbàkke ko daana wax moom maam Mbàkke tànne ne ci samay taalibe bi man Mbàkke ci la Alaaji Maalik di am ci la Sëriñ Tuubaa di am loolu ñëw tey góor gi Mbàkke tànne daana wax ne ci samay taalibe bi ci la Sëriñ Tuubaa di am ci la moom Alaaji Maalik di am te loolu wér tey fii bi dëkk bi mel ni Alaaji Mbàkke képp moo fi nekkoon nekk benn lamp képp joxal ñu jëm kaw sa maam Samba Diédé Sow réew mi moo fi ëppoon alal réew mii tund bi góor gi Samba Diédé Sow moo fi ëppoon alal am na bis ñu woote Ndar da ne woote Ndar ba ne dégg naa bi sàngam la waaye sama sëriñ te kenn du ko jiitu te kenn du ko dàq ko keroog ba muy dem na njëkk a dajji am naas bu bees tàq jox Alaaji Mot Tànje woor ko boobu réew mi Alaaji Mot Tànje ak sëñ Cheikh Mbacke Gueye Fatma ñoom daan dawali naas otoy naas Alaaji Mot Tànje ak sëñ Cheikh Mbacke Gueye Fatma képp ñaari lu réew mépp ñoo ko doon taxaw ma Alaaji Mot Tànje bi ñuy tiwil kër président bi ñu koy tiwil booba kër buur wala kër kilifa boo ko tiwee loo koy xamee ay tiwil boo ñëwee préfecture ba tey ay tiwil moo fa ne booba kër koo dem fekk bi tabax ko ba mu baax ci ay tiwil ci kaw kër borom baax kër gi tiwil yi ba di dem fekk kër man ne wax nañ ne bi ñuy indi téléphone fii ci kër boobu téléphone ñaari chiffre la chiffre kër gi fii 12 da daan def 12 jot Alaaji Mot Tànje fii ci Saalum keroog bi ñu ko njëkkee indi rëbbi na dana def leen fii ci buntu kër gi dafa amuñ bépp ak ñeneen ak yeneen yu bëree bëri duñ ko mës a proposé mu gàttal boobu mooy premier xalifa Alaaji Mbàkke Tànje Alaaji Mbàkke réew mii ñu ne tey ba lamp yi tàkk ku di foo jëm waaye li mu lëndamee demukaay benn la woon